ahlan bikum su ngeen ma falee faay andi coppite ci mbootaayu xeet yi faay faxe ba jàmm ak kaaraange law ci àdduna bi Macky Sall moo ko wax niki démb bi muy amal débat waxtaan ak kuréel yi nga xam ne fa ñuy saytu wàllu tànneefu ki war a jiite mbootaayu xeet yi moom ak yeneen candidat yëpp fañ leen doon laaj ñuy tontu ak a wax seen programme Le Quotidien yéene kaay moo ñu ko xamal te mooy yéene kaay ne Macky kay fa défendre mbootaayu xeet yi ba pare fa ca bëgg a andi coppite lii yéene kaay ne Macky fa juddu rek nekk leader fa wane boppam démb indépendant yéene kaay na ko Macky kay fa dalal xelu waa adduna bi yéene kaay bi mel ni ko xam yaakaar ne Macky la ñuy fal waa grand place yéene kaay ne Macky fa défendre gis-gisam na mu bëgg a yoree mbootaayu xeet yi ONU loolu rek la wax démb ba tax yéene kaay yu bari fa ñoo xëy tey di ñu nettali kàddu Macky Sall yam yëkkati démb keneen ku yëkkati ay kàddu ca kanam kilifa diine yi ci Sénégal jëwriñ ju dénk wàllu biir réew mi Makhtar Cissé point acti yéene kaay ne Makhtar Cissé fa xamal tournée këru diine yi tariqa yi fa dem ci xalifa yi sàkku ñu ñaanal nguurug Sénégal yéene kaay bi na ko yow koy Makhtar Cissé fa ngaa fexe bara taxal nga diggante état bu ak këru diine yi te loolu lu baax la ci état bi li baaxul ci état bu Sénégal nag mooy fa xam këru liggéeykaay yoo xam ne fa ñoo dàq ay liggéeykat yu bari liggéeykat yi yóbbu leen ci yoon tribunal ñu daan këru liggéeykaay yooyu ñu war a fay liggéeykat yooyu ñu dàq te teguñu ko ci yoon ay millions yu bari ba tax enquête yéene kaay mais ni ko naan état bi dootu leen ko defati de lu ëpp fanweeri junne liggéeykat ngeen dàq leen ci maatay moo taxit yoon fa leen a daan ngeen war a fay lu ëpp juróom-ñaar téeméeri millions RTS ñoo xam le na dàq gi ma nga amee ca FONGIP Grand Théâtre SOMISEN TDS ak yeneen léegi ko yéen a kaay na ko xanaa fa ngaa fàttee SNHLM foofu de directeur bu bees bi xam ngeen lu mu defam juróom-ñeenti cadre la kat ji football dàq ca biti ñu ne ko lu tax mooy leen kër gi faxamatut xaalis liggéeykat yi na ko li nga wax noonu du dëgg de ndax yaa ngi nii fa ngaa dàq ba pare am ñeneen ñoo jël ngir ñu fay liggéeyee loolu du yoon du dëgg te baaxut laneen lu baaxut lu am Sénégal mooy li ñuy dundee fañ koy jëlee bitim réew njiiti réew mi Diomaye Faye na faa bëgg loolu dakk man faa bëgg ñuy bay di dundee Bassirou Ba njiital aar sunu moomeel mais ni ko daan ko président Diomaye li nga bëgg noonu ay gént la ndax jéego yi ngeen teg dalul xel te baykat yi sax fañ leen a wóoluwut ca tribune yéen a kaay fa ko wax na gis nga loolu nga bëgg du ay wax ak gént rek de xalaat jëf moo koy maye ña nar a jëf lu doy waar mooy waa RTS liggéeykat ya fa ñoo nar a boycotté Jeux olympiques yi war a am Sénégal lépp ndax ñaawlu taxawaayu Pape Alé Niang ma jiite RTS doxalin bu bon bu jaaru yoon la fa nekkee ca kër ga ba tax fa ñoo tëkk na fa ñuy geraw léegi su ko yéen a kaay moo ñu ko xamal leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Khoureychi Thiam bàyyi na Pastef fa xamal janook taskatu xibaar yi démb fa dugg attaqué Ousmane Sonko na ko bàyyi naa leen yéen waa Pastef yi maa nga ca Jomaay moom laa xandal fi mu toll nii wal fa jir yéen a kaay na tekki ndombo tànk gu takkarnaase ba am Pastef faa leen di wax naka la Jomaay tëggee mboot ay ndawu Sonko bañ bàyyi Sonko Alioune Badara Kandji na Jomaay jaar bi mu jaar ci ndaw ñi moo ne fa bëgg a néewal doole Pastef Baabo Amadou Ba njiital Moncap fa xam ne na Pastef ñi ko gëm la fas yéene ànd ak dem ca fañ bëgg a yegg te mooy jiite Sénégal ñi ko gëmul nag ñooy bàyyi docteur Yoro Dia fa wax fukki dëggam ak ñaar ca source a fa xam ne na Jomaay nangu gi muy nangu ndaw Pastef yi fay continuer de maa la ko wax de gars yi fa ñu gën a démissionné bàyyi Sonko waaye su ngeen gisee nag ay ndaw ak responsable Pastef di bàyyi Pastef dem ci Jomaay nekkul na fa ñoo gëm Jomaay de déedéet nekkul na Jomaay fa leen a doy de déedéet fa ñoo sonn bëgg lu ñu xam poste seen intérêt bopp fa ñoo bëgg a dund ci gàttal loolu moo leen fa yóbbu waaye gëmuñ Jomaay de ayow su fekkee fa ngaa war a dundal sa ndey ak sa baay war a dundal sa soxna ak sa njaboot te xamoo liggéey xamoo ci loo jàpp suñ la xooyee na la kaay ñu fal la soo bàyyi Pastef fa ngay bàyyi Pastef lépp ndax bëgg a dund yoor yéen a kaay ne waaye liy dëgg mooy ñi nga xam ne ñoo bàyyeegum Pastef mataguñ sax téeméeru responsable sans mataguñ ko waaye ñi nga xam ne jamono jii fa ñoo ñëw bokk Pastef ay junney doomu aadama lañ kon loolu kay Pastef fa yokk waaye wàññeekuwut li nga xam ne nag moo ci am mooy yëfi fa am ay manipulation fa am ay journaliste rajo ak télé yoo xam ne gars yi fañ leen fay ngir ñu rëyal garaawal ñi nga xam ne ñooy bàyyi Pastef te liy dëgg mooy Pastef dooleem fa gën a yokk nit ñi fa ñoo gën a bëgg Sonko waa grand place yi ne kaay na ko voilà Sonko moomu ngay wax sax mbootaayu sëtu Serigne Touba yi fañ koo tëkku na ko waratoo dikkati Touba fañ la koo tere si du quotidien ne coowal Pastef Jomaay Sonko lii xam nga ñan ñoo ci gën a perte mooy opposition bu Sénégal fi mu toll ni kenn déggatut leen comme Sénégal amatul opposant Sonko Jomaay rek ngay dégg Pastef ak parti Jomaay bi mu bëgg a taxawal l'évidence yéen a kaay na ko voilà parti Jomaay boobu ngay wax ka ñuy wax Samba Ndiaye nekkoon fi maire bu Ndofane ca Kaolack partem bi ñuy wax M10 fa koo seeyal ca parti Jomaay bi mu war a taxawal mooy Samba Ndiaye mi ñu fi faloon rek ci jamonoy Sonko te waa Pastef yi ñaawlu woon ko ba yëfee mujjutoon sotti fi mu toll nii nag fa dëggal ne moom ma nga ca Jomaay moom lay jàppale moo tax seeyal na partem ba léegi ko yéen a kaay mel ni ko naan ko Samba Ndiaye yow xanaa fa ngaa yëgut ne coalition Jomaay boobu fa tàmbalee am ay problème yu garaaw yoo xam ne boo mooy tuut yëfee fa nar a tas de yow fa ngay xool allié yi nga xam ne ñoo njëkk a jàppale coalition Jomaay te nekkoon fa bu yàgg fa ñoo gis ne fi mu toll nii fañ leen a ñàkkal fayda joxuñ leen seen cër ak seen gëdd lañ fa liggéey yàgg ànd ak Jomaay booba kenn ñëwagut ñi nga xam ne ñoo ñëw bees ñoom lañ gën a jox gëdd ñooy jël poste yi ba tax nag fa ñu sàkku audience ci Jomaay mu dalal leen leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne téeméeri fan moo dox suñ diggante ak Jeux olympiques de la jeunesse yi ñu war a amal fii Dakar Le Soleil yéen a kaay na ko jiite nag Mamadou Diagne Ndiaye fa xam la ne presque barab yi war
war a dalal xewte yépp noppi na ya nekk Dakar jam ñaajo ba Saly suba teel yéen kaay ne Jaaña Njaay kay fa xamle na Dakar noppi nañ Afrique noppi nañ Libération ne Abbas Fall maire bu Ndakaaru moom it fa enrôlé ay mouvement sportif yu xam mbooloo lépp ngir fexe ba Jeux olympiques yooyu jaar yoon ñu am ci ndam réew mi tàggat yaram fa ñoo xamal ne Pape Gueye juboo na ak Everton fa lay football ren Angleterre record yéen kaay ne Patrick Vieira léegi tey mu juboo ak fédération bi ngir mu nekk entraîneur bu Sénégal nag fa xam tappalekat yoo xam ne fa ñuy yëngatu ci wàllu ger ak setal xalal ju léwut léegi nag kër gi ñuy wax ONRAC fa nangu xalalu criminel yooyu nga xam ne seen xalal ji nañ ko xamee jaarut yoon seen compte banque yi fañ koo tëj mënatuñoo jot seen xaalis ba seen immeuble yi fañ koo nangu seeni xoto fañ koo nangu lu ëpp 50 milliards jot nañ ko nangu ci ñoom njiital ONRAC di attekat bi ñuy wax Mor Ndiaye fa koo xamle ca l'Observateur Libération moom fa ñoo xamal ab mafia ci wàllu sachet ndox yi Ibrahima Balde ak Idrissa Dieng ñoom fañ doon defar ndoxu sachet yoo xam ne xamuñ ca sañ-sañ seeni këyit baaxut te 2021 ba léegi ñi ngi defar ndox mu nit ñi di ko naan te mën na leen a jural jàngoro ndax ndox ma baaxut laneen lu baaxut mooy yàlla ju taw ba rey benn doomu aadama ca diiwaanu Wuro Sogi la amee réew mi yéen kaay moo ñu ko xamal Libération moom fa ñoo xamal ne ab sergent chef eaux et forêts fañ koo jàpp xam nga lu mu doon def moom takk der mooy fa ñoo wax ne fa doon violé ab xale wàllu pédophilie ci ab mineur yëf yaa nga amee ca Richard Toll L'Observateur moom fa xëy addu ci jëkkër ak jabar yu doon sëy ba tas ñu fasewante yëf ya mujj ca tribunal ndax jabar ja fa porte plainte ka nekkoon jëkkëram ne fa sàcc ay takkaayam jëkkër ja nag ab professeur université bu Ndakaaru la ñaari soxna yi fa ñoo wax ay xibaar yu garaaw ca kanam attekat ba tribunal bu diwaanu Mbuur nag ak diwaanu Kaolack ndangaan moom soreewuñ te Kaolack fa la Ami Mara dëkk mooy jëwriñ ju ñu dénk wàllu napp gi mooy borom français yu garaaw yi rek l'évidence yéen a kaay ne ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu napp gi nag ñu bari si ñoom fa ñoo taxaw di jàppale Ami Mara Dieng fa ñoo ñaawlu ñi nga xam ne fañ koy ñaawal ci faute yu ngand yu rëy ci bi muy làkk français ca Touba ay farandooram ñi koy jàppale di ko défendre fa ñoo wax ne Ami Mara moom ci wàllu développement la doon wax waaye waxut ci ay grand-mère làkk français def ay faute loolu faux débat la kon nag fañ ko war a may jàmm am Ami Mara andi Ami Mara ci internet bi fa doy sëkk nañ bàyyi jàmbur bi